jërë ngeen jëf ak mbay la procureur ci biir tribunal ak monsieur le juge comment tu vas. oui procureur ça va et toi. mais lu xew ci tribunal bi tey dégg ma benn bruit. oui monsieur le procureur affaire bu doy waar metti te triste lool teg ci ñàkk taxawu. ah bon tegal ma gis comme dab lu mu garaaw garaaw dama koy teg ci kot. oui monsieur Demba Ba tiens la parole. di nuyu Sénégal di nuyu àdduna bi yëpp sant sunu borom jóge ci Seydina Muhammad yeesal ci Sëriñ Tuuba sant sama waajur moo dese fi yal na fi yàgg ci wér. merci monsieur Ba bëggoon naa xam yaay kan ak si looy yëngu. waaw Demba Ba moom moo nekk nii artiste comédien ya def cinéma def théâtre nekk premier rappeur du Sénégal ñu gën ko xam ci Demba Ba Couche. jëf monsieur Ba mais bëggoon naa xam depuis kañ nga dugg ci théâtre. maa ngi ci depuis 82 ans ay 82 ba tey jii nii maa ngi ci feebar moo ma arrêté woo ak feebar. Isaan ku nekk ak sa destin mais feebar bi naka la manifesté wu ci sa yaram. feebar bi ñu métti di ma ñëw guddi di ma ñëw bëccëg fu ma toog tànk yëkkati wuñ ma du ma jóg boo yéexee tuuti ma saw suma tubéy waaw. ndeysaan mais li métti na de monsieur Ba. ci ne saa yu ma xëyee day gën a métti saa yu ma xëyee day gën a métti ba tey jii nii. franchement li la dal métti na mais ndax bi la père bi daaneel sa mbokk sénégalais yi doon nañ la jàppale. ñu ngi boo ñu ngi jàppee yëpp bon jàppee mu ne am ba ñu kii tam bu jàppee doo ko xeeb tamit quoi waaw am nga jàppee bi yëpp bon mu ñu weesu je comment boo ñëwee am nga ñëwee jox tamit parce que day tombeeg yuwaas nga fay si yuwaas bon day tombe tamit yu xam nga mooy yow te mënoo ko dajale xam nga ku ci ko yow njaboot xam nga da ngay dépassé wu. mais est-ce que yaa ngi dégg suñu autorités yi ngir ñu jàppale la. mais xam nga tey boo bu ñu waxee benn yoon boo atee téléphone. je comment du jëjël. tey suñu autorités yi ñoo ngi ñii de buñ soxlaa askan wi fu ñu nekk jël fee fekk. waxante rek dëgg. askan wi joxe liñ soxla da nga leen woo sax duñ la lijjanti. noonu la demee xam nga kon mënoo too yuuxu quoi. sa mbokk artistes yi mas nañu def délégation ñëw jàppale la ci sa feebar. mooy ñoom soppe waaw mais après ñoom bi ñu ma wax ak yu ñu def bokku. ah bon mais lan lañ la wax am na ñu def. waaw parce que ñoom dañu ñëw indi ma benn 50 000 boo benn waaye koo xam ne ñooy benn moo may faj xam nga kooku mun na ma faj ñoom ñoo dëgg en charge affaire yu demee noonu je comprends nga ba jusqu'à présent nag bu ñu ma wanee ginnaaw kii yaa ngi gën a dégg waaw du téléphone du dara. ci Sénégal da ngay wax nit day soog a soppeeku comme kàkkatal. loolu nag ku ne. mais bu état bu suñu autorités yi kenn ku ñëw ngir jël la faj. ba léegi maa ngi nii toog ak kañ faju ma. seet lu mel nii rek Demba Ba yaa ngi dëggal Sénégal ci ay théâtre am. tey mi ngi feebar ba sonn suñu état sax mënu ko jël en charge ndax lii du wane ne suñu artistes yi joxuñu leen seen cër. amul ku ñu jox suñu tër amul bu ñu joxal suñu tër tey ñu nekk bi ñu feebar ju yuuxu. mais ak coono yu métti yëpp ngay jànkuwanteel maa sa soxna si la yàlla booleel mi ngi woon sa wet. tey suba moo ma sang ba suba ba gannaaw suba waaw ba tey jii nii tam bu ma bëggee tuur ndox tamit moom mooy yóbbu ma tuur ndox li ma mën ci def tamit instant moom mooy yóbbu ma def ko waaw. jaaraamaa Ndeye Fatou buñ naan jigéen ji gën yow yaa tax jigéen ju baax ne yow lay man ci jëkkër bu nekk ci jafe-jafe nga taxaw ko suturaal ko soutenir ko bu yenn jigéen ñi nekkee fee di yàqu deru jigéen ñi yaa ngi fii di defar deru jigéen ñi bu yenn jigéen ñi nekkee fee di yàq sagu jigéen ñi yaa ngi fii di yëkkati sagu jigéen ñi ca kaw a kaw.
waaye Sénégal li ma sonn na. mais ci maa ne sonn ma damay fen waaye barke alxuraan waaye sonn naa mënu ma def dara am ba gis nga ma ak sama njaboot mënu ma def dara maa ngi toog comme d'habitude. Monsieur le procureur circonstances yi ci la musiba génne ak non. ñoo ngi ñaan yàlla mu xar bi ci àddina ñi gën a kawe waaye monsieur le procureur lii dafa war a jub askan wi dee ngi sonn di dee ngi xiif di dee ngi feebar amul ko fajoo te jamono boobu sunu njiit yaa ngi gën a duufal seen i gafaka askan wi dee ak coono monsieur le procureur lii nañ ci taxaw sa kéem kàttan yow mi fi teewal askan wi ci yow lañ koy jooy yow mi fi teewal askan wi ci yow lañ koy jooy jërëjëf monsieur le juge di fàttali suñu njiit yi ne joxuñu leen suñu réew ngir ngeen koy bànneexu joxuñu leen suñu koom-koom ngir ngeen koy noosee dañ leen a jox suñu alal ngir ngeen def ko ci askan wi dañ leen a jox suñu réew ngir ngeen saytul ñu ko saytu bu gën joxuñu leen ko ngir ngeen ciy boobarewoo ak di naataatal waaye yéen mbokki Sénégal dem ba dem na waaye dem ndax bàyyi nekk soxna ak ay doom soxna Ndeye Fatou lan ngay wax jaami yàlla yi la bëgg dimbali. mu dimbale ma jàppale sama njaboot bi loolu laay ñaan yàlla te damaa yor njaboot bu sew maa ngi ñaan yàlla rek mu dimbale ma képp ku ma mën a dimbale rek nga dimbale ma te yàlla tax. ñoo ko déggandoo yéen jaami yàlla yi moo leen lu ci waaye man néew mu bari bul ko xeeb nga dimbale leen ko yittewoo nañu ko te yeyoo nañu ko donte ne da ngay jàllale vidéo bi ba ku leen mën a dimbali jot ci ngir dimbali leen sax na nga ko def ndax ñii ku leen dimbali jaami yàlla ku leen taxawu jirim nañ leen jàppale ci lu ñu man suñu kéem kattan Alaaji Demba Ba nag ci dundam joxe woon na numéro boo xam ne ku ko bëgg dimbali foofu ngay jaar dañ leen koy digtal ngeen jaar ko fexe ba njabootam jot ci liñ war a jot. 77. waaw. 521. waaw. 20. 74. jërë ngeen jëf janoo bi tey loolu la woon suñu xol tooy na comme ni seen xol tooyee amul sax toog di commentaire jërë ngeen jëf beneen yoon incha allah.